waaj sa waxtu jot na de. ah man de saa dama xawul sama yaram bee xawoon nagam quoi dama xaw a tiit xam man dama ragal piqûre alum neen bu ñuy wax ay waxu vaccin yoo xamante ni loolu ku ragal piqûre nga bëgg koo waaw mais ku ragal piqûre nga bëgg koo forcer ñàkk loolu day metti tamit nañu dimbali quoi bu amee comprimé yu ñu mën a naan rek yàlla bu ñu amee ay comprimé mooy gën de. mooy gën de yàlla baax na yàlla baax na tey moom dañuy indi ay conseils. parce que man ñun ay xale lañ mais dëgg xale da koy for mag aussi da koy for. indi ma l'observateur ma am ko ma conseillé te yàlla rek tax. tey daal conseil nga ji. te yàlla rek am ko mu conseillé te yàlla rek tax. te yàlla rek tax. conseillé ko nga conseil dafa baax ci doomu aadama. ni ku nekk sa bopp am na loo xam ne yaa xam moom. am na loo xam ne say mbokk ñu ko moom. say mbokk aussi waruñ di la seetaan ngay def lu la neex. grand son. son quoi. son waaw. son quoi. son grand son. waaw mu ngi nii. moo def kii bi nii son. waaw. moom lañ gis ni dafa marié ak Ngone Ndiaye Géwël. Ngone Ndiaye Géwël. Ngone Ndiaye Géwël. ba léegi aw ma ci problème. ba léegi aw ma ci benn problème soit am la tax xëy na wóolu na boppam ba tax mu def loolu. ñi leen di ñaanal heureux ménage yàlla defal leen ci jàmm may leen ci njaboot gu barkeel. mais problème bi nekkul foofu. son dafa ne nous sommes en couple depuis 2 ans. à Dubaï le week-end prochain pour la lune de miel foofu la sama problème nekk. son ngir yàlla grand bi bu fekkee war naa laa mën a ñaan nga may ma en tant que doom en tant que rak en tant que xarit son lune de miel bi defee ko fii Sénégal jege say mbokk ngir yàlla jegeel say mbokk lu mënti am baax na. yaa ko conseillé lool. non conseil la te aussi tamit dañ ciy profité pour demal tamit consommer local bi. tourista Sénégal bi aussi am na fi solo. waaw Iddi Sall mu ngi fii nii Lac Rose tout mën nga ko. doo sori say mbokk doo sori say mbokk. ambulance yi dinañ mën a ambulance yi dañuy ñëw fi kii tuddloo na ma ambulance. yàlla baax na. damay laaj rek. ba tey tamit aussi Oustaz doon wax Toch est-ce que mën na ko bis bi comme ngay boot sa soxna ngeen di dàkkante. waaw ndax saa war na mën a boot son mi war na mën a boot Ngone Ndiaye Géwël. xam nga lune de miel day raakaajuloo nit. da lay dugal ci ay boot ma nga moo tax ma ni na jege ay mbokkam xam naa li ma la wax boo koy def doo ko tey booy jéem a jël décision boot wallaahi doo ko tey. yàlla baax na contraire bi. après le contraire bi. li may wane son mbokkam toogul fii. dañ koy wan ba léegi tamit dañuy jox ci conseil yi. ci conseil yi parce que kilifa bu nekkee ci réew ñu xamoon ko ci lu baax koo xamante ni lu mënti xew ci réseaux sociaux yi muy lu baax muy lu bon dina génn wax si te bu lu mel ni amee lu coow lu mag lu amee tamit dañ ko ciy xaar te heure bu génnee tamit njëriñu doomu aadama yi rek lay wax mu nekk kilifa bu ñu respecté ci réew mi koo xamante ni ful la ak fayda rek lay wax du wax ci lu ñàkk fayda man loolu rek moo tax ma naw la ko mosoo koo dégg ñu ne wax na ci lu ñàkk fayda indil ma photo am ñu kilifa c'est que dëgg la kilifa la wax dëgg kii kan la li tey sama xel maam góor jasaaka du wax ci lu ñàkk fayda mais man li tey sama xel ba léegi metti ma mooy maam góor jasaaka lan lay xaar pour wax problème Sonko bi pour jasaakaliser Sonko. non na wax quoi parce que moo ñu ko tàmmal tamit. bëri daan ñibbi. waaw jaari saw fii la réer mun a jaari saw bu réeree c'est à cause de Sonko. ah bon. for naa ko ci wéewu bay. bon macha allah moom comme li nga wax rek wax bu ñëw moom am na ci xam-xam. donc ñu ngi koy dafay analyser. te du wax ci lu ñàkk fayda. day analyser affaire dafa am fulla du wax ci ay détails yu ndaw ndawaan nekku ci man loolu rek laa ko nawee. grand maam góor bu dee yaa ngi dégg yow tamit conseil la. ngir jëm yàlla génnal nga wax ci problème Sonko bi sénégalais yi namm nanu yow rek la di xaar nga libérer le peuple dañ la bëgg bu ñu jugee foofu aussi dañuy joxe ba léegi conseil tey la ay conseils tey journée conseil la aussi tey la 15 février l'histoire retiendra ci suñu émission bi commencé mais bu ñu fàtte mukk ni démb la woon 14 février te ku wax 14 février wax Saint-Valentin léegi amet tamit démb réseaux sociaux yi yëngu na effectivement sa vie. yow noo ko dundee sax. noo ko dundee. man ni ma ko dundee dina ñëw man ba dans Saint-Valentin dama ko baax. démb marié yi laa yërëm. démb dañoo woote marche boo xamante ni ci réseaux sociaux yi lay am nee nañ Saint-Valentin ngir yàlla comme ki yor calendrier bi xaw ma kan moo jàpp bis yi mais nee nañ bu mu tombee ci dimanche
lu ñu tàggoo. démb sama nijaay saagu doomam bi def primaire moom la boot di tàggoo ay travail de groupe. travail de groupe. nan la am ay exercice fàtte na ni moom am na liggéey. yaa am ay exercice xam nga dimanche moom travail de groupe rek nga mën a tàggoo. mas am du Covid bi. travail de groupe fële xam nga rek am ay exercice yu ñu war a teg wala lan. yow yaa wax wala bébé Mouhamed mooy wax. man maa juum pardon maa ngi jégalu. est-ce que le dossier entreprise bi la jaawale. mais tamit jigéen ñi tamit yéen tamit yéen a ñu war a yërëm ñun ñu wax leen dëgg xam ngeen ñàkk leen wax dëgg aussi xam ngeen. li gars yi naan jàmbaar amul kuñ jàppale moo am. wóor na yàlla. góor gu fidèle amul kuñ jàppagul moo am. dëgg la yàlla bëgg. li xaq wala kaana mu raan waxal dëgg donte dañ lay rey. bu ngeen bëggee gëmloo seen bopp ni ñun danoo fidèle yéen a ngi nax seen bopp. kuñ jàppagul daal moo am. kuñ jàppagul moo am góor gu fidèle benn la ci àdduna man mii la. génn ci sa bopp. su weesoo man ku fidèle ku leen def fidèle mu ngi lay wax lu ko neex. yow tos démb li nga statut nag. voilà c'est da nga soof man gisuma ko da ngaa soof. da nga ma soof. da nga soof Aïcha. da nga soof mais damay bàyyi de ba soof yi bëri na nag de doo wax ci loolu. man duma laal suuf bi partagé avec ay yooyu noonu xaw ma sax fu mu nekk ci galerie bi. man loolu man damay ñëw rek dugal statut naturellement man dama naturel. amul problème man lu ma nar a nëbb du ma ko def. mais tas na suñu yaakaar nag moom. démb li nga statut damaa sax ruus. waaw baax na. xaareew ma loon foofu daal. non yow am nga. xanaa sëfatuma la. xanaa sëfatuma la dama ko gis si Miana. dama ko kawan tey ci suba. ok yàlla baax na. yàlla baax na man dama bàyyi Saint-Valentin parce que daaw heure bii mu ngi ma fekkoon ma amoon benn coro boo xamante ne ndeysaan ibaadu la seen waa kër dina moom moo ma invité woon Saint-Valentin seen biir kër ibaadu waaw amet ma def pain bu xat boo xamante ne def rouge noir bu weex laal kos cravate nag papillon bu xonk. macha allah yow mi fi daal. tey bu jooy booy bi naafile la ma invité dégg nga. léegi nga la xiyaamul leen. naka la doon def nag. déedéet. seen waa kër Égypte par Égypte la ñuy jukki yu tar yoo xamante xanaa woon désiré foofu la njëkkee parce que. pain bi ma désiré yaa pain bi ma soloon moo xat ba pare. yëpp déchiré. te tubéy boobu dafa yàgg tubéy bi ñor na bu yàgg fóot naa ko fóot ba mu kii te dafa ñoroon geste boo def ci julli bi. traite allahu traite suñu allahu li ma traite rabba xam naa boobu nga fa gëj. boobu laa bàyyi foofu la jaaree nekk infidèle. comme moom nee na tous les hommes sont Saint-Valentin moom nañ ko dund rek à la lettre. dew ma benn invitation ku ma invité ñëw ma que muy ibaadu ak ku mënti doon ñëwatuma man maa Saint-Valentin wutu wasalaam. est-ce que bëgguloon natt sa amour envers elle. noonu la koy nattee. waaw ça dépend ku nekk. da kaa mënul woon a nattee resto. non xam nga ku nekk ak ni ngay prouver sa amour da nga may naan peut-être prouver ma sama amour di ma may ay cadeau. kii bëgg beneen prouver amour ki bëgg may kooku est-ce que du. bu dee loolu dong la moom natt bi natt jàpp parce que boo naa li ma neexal li ma nattari. naafile naa ba samay tubay teppeeku bu dee yaa may dégg bu dee amul nga doon natt kon war nga maa mën a jàpp naafile naa ba samay tubay teppeeku. mais man laajte la. mujj ngaa reer wala. reere. mais gis nga xam nga xale yi. xanaa xamoo xiyaamul lay li. mais xam nga xale yi dañ naan. xiyaamul lay li 1h du matin lay commencé xam nga ne lay jeex. noddu ko njëkk fajar. moom la invité ndekki nga gën a jege ko reer. mais Toch boobu amour dafa ne xale yi dañ naan kii dafa xotteeku mais amour boobu dafa xotteeku. dafa xotteeku. waaw. xotteeku te heure bu ñu paree nag xoola bu ma perte confiance ñoom xam nañ ni bu ñuy dagg may jug damay ñibbi. bu ñuy sëlmal papa ji di jël. salaamaaleykum. ñu kontaan si yéen ci mbooloo mi. ñuy fas yéene waat yëkkatiwaat beneen xisib. bu xutba buy xutba may jug. buy xutba moom bëgg na noppal mais xam na ne buy jël temps de repos man may génn. danaa ne moom muy waxee noonu lay noppal waale ñuy fas yéene yëkkatiwaat beneen xisib. allahu akbar gars yi jógaat doo mën a dem. jëlul sànni ay isib lay jël. isib lay jël yu gudd yo dama bàyyi yow. yàlla baax na. kon 5 minutes jeex na baax. jeex na waaw yàlla baax na alhamdulilah da ngay sonn. yàlla baax na ayca merci beaucoup li moo nekkoon les minutes Toch tous les matins man ngeen ko am ci fi nga xam ne moom mooy suñu matinal bët set man ngeen ko am aussi en replay ci li nga xam ne moom mooy Senweb TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun je pense que li ma dalu leen yéen a ngi nokki yéen a ngi dund donc sama grand Mame Gor Diazaka maa ngi lay nuyu bu baax a baax xam naa man maay obligé invité ko rek mu ñëw fii ci matinal bi est-ce que duñ ko indi bët set mais moom boo koy invité moom ci lu am fu laak fayda rek lay wax bàyyi leen ñu indi Mame Gor matinal bët set dinaa indi Mame Gor ci bët set bi
ñu waxtaane li nga xamante ne ni moom mooy actualité bi.